ngay ñaaxaay waat waa Fass pour mobilisation bi. waaw loolu après la instant yii xam nga ñu dañoo wóor. waaye ba damaa wóor de. waaw instant yii wax xam nga wax tamit énergie la. waaw bañ dogu pare. jaajëf. wa rahmatulah taala wa barakatu. kii la ñuy wax Alaaji Père Koundoul. loolu nga wax dëgg la yow ngay sama xarit. lu yàgg dëgg la. dama leen di baalu àq yéen ñëpp di leen baal àq di baalu waa àqulu làmb di sant yàlla julli ci yonent bi di ñaanal njaboot gi yàlla na leen yàlla barkeelal li ñu jot a dund njaboot gi yàlla na dund lu ko raw ci kàttanu suñu borom képp kuy mbër di takk ngemb rek maa ngi lay ñaanal jàmm di la ñaanal salaam di ñaan fan wu gudd wér ci yoom dañu mën a taawu seen njaboot ci barke yonent bi fàttewu ma nag sama waay waaw kooku moom duma ko mën a fàtte borom caaro yi borom caaro yi su ma ne borom caaro yoo xam nga ki may wax wala Xaadim Njaay Xaadim maa ngi koy nuyu di ko sant parce que ku ñàkk ki ñaan ku baax ku ma bëgg ku bañ lu ma naqari yal na yàlla guddal fanam ak Balla Gaye ak Modou Lo ak Eumeu Sène ak kulli mbër maa ngi leen di ñaanal jàmm yal na yàlla defal jàmm. Alaaji Père Koundoul lañ koy wax noo gisee initiative bi nit ku woor ba ngoon nga jox ko ay ndogu Ada Fass lii mu def. waaw borom bi dafa santaane boo mënula woor joxeel boo joxee jox nga ñëpp te koor gi ñun ñëpp a koy bokk kon lii Ada def doon na lu rafet te yàgg na koo def damay ñaan yàlla màggal ko ba mu mën a dajale ay mbooloo di leen jox ñu lekk di naan kàttanu suñu borom. ku dul yaa ngi jëm ci bés muy le 19 lu yàggatul dara sa athlète ci lum ne. mu ngi sant yàlla mu ngi cee entraînement am nekk ci ruxam ñun nag féetalewuñu fenn suñu bopp du di ko wax di ko ñaax entraînement boo ko defee demal tëddi nelaw amul kenn koo xam ne ci ñun ñi ñett ñi muy cuuj ki mooy entraîneur am man maay directeur technique bi ki mooy boxeur bi Assane dañoo nekk sumay doom nekk sumay xarit man sax damay dindi doom bi moromoo leen kii moom sama goro la dama koy sànni xeer à tout moment moo kii nag dañuy xëccoo sama doom nee naa leen nag cuuj daal yoo laay may sama doom ki ci des moom na toog xaar moo tax ma nag moom saa su nekk dañuy xuloo ma nag moom du ma may jàmm yàlla baax na. ndax lan moo fital Ada Fass ndax signature yi mu toogal Eumeu Sène yëpp dane ko mag du xale dinaa la duma dinaa la daan. na soob yàlla na soob yàlla na soob yàlla na soob yàlla naa la duma naa la daan na soob yàlla yàlla lu mu soobul du am ñun nag di entourage am dañ koy ñaanal jàmm li muy mëbët ci xolam mëbët ko ci xelam yàlla na ko yàlla jox yàlla na ko yàlla may ndam comme ni mu ko waxee comme niñ ko bëggee ak ñeneen ñi nga xam ne bëggal nañ ko ndam yàlla na ko yàlla may. ku xam dëkk bi xam ne université lamb moo ne fii ndaanaan bu ne jaar na fi Georges Marcel ak tant d'autres ba léegi dégg guñ ne Fass am na roi des arènes. xam nga yàlla joxe yàlla ku mu jox rek nga am fi ñu dugg bu fa sama doom duggee yàlla mën na ko koo jox roi des arènes ñëw fii quoi yéene naa ko te am naa xolu nangul ko li mu bëgg di ñaan yàlla defal ko li mu bëgg moom laa koy ñaanal. Père Koundoul ndaanaan bu toll ne Eumeu Sène lu koy daan mental la xeex la bëre bu sax la. xam nga yaa ngi laaj koo xam ne dama bokk ak moom Serigne muy Cheikh al Islam côté boobu du ma ci mën a dugg parce que Cheikh Tidiane mënoo dugg ci wax jooju. wax jooju Eumeu sama doom la
fu ma gis ne ma waa père ma ne ko amul talibé Baye Niass day tourné ree googu muy ree dafa doon cofeel ci sama diggante ak moom kon du ma wax mukk lu ñaaw ci amul barke Cheikh Ahmed Tidiane. di man côté physique laay wax mental man entraînement laay wax dugguma feneen. waaw mental bi nag entraînement yi dama bëgg nga sédd ko entraîneur mu ngi nii muy cóoj man li ma mën a wax yàlla na ko yàlla may wér yàlla na ko may li mu bëgg yàlla na ko yàlla jox. lan mooy maye athlète ànd ak sagoom ci bis. xam nga maîtrise maye na lu nekk am fuli ci géew maye na lu nekk boo toogee ne yaa ngi bëre na bëre nekk ci sa xel jarul ngay bëre public boo cofalee public rek dara ci li ngay def rek mën na nekk lu lay gaañ Ada nag am na fu lay bëre te man ak ñi toog ni tey dëggal nañu quoi li ci am solo mooy bés bi ñu jëm rek yàlla na ci yàlla yóbboo ak jàmm ba Ada yàlla may ko ndam parce que ama duma ko xañ ndam mais nag na boy bu chance parce que boy bi mu ci tànku yéeg na ko may yàlla baax na jërëjëf yow it ma jëm ci cuuj wala ma dëkkee fële. cuuj fi mu nekk dafa xaw a sooy. mais monsieur le coach l'entraîneur cuuj. waaw jox. di la bëggee di la kontaan ci yow di bëgg ci yow. coach bi rafetlu liggéey bu rëy bi ngay def dégg naa ànd naag sérieux trop sa athlète bu ma nee la kan mooy Ada Fass. waaw balaa may ñëw si loolu maa ngi nuyu waa Fass bi yëpp di nuyu waa Gueule Tapée di nuyu waa Colobane di nuyu sama ñaari mbokku entraîneur yi ki sama papa la kii moom moo ma yar nekkoon sama entraîneur ba tey ma yàlla def ma nekk entraîneur ak sama mbokk mi nga xam ne ñoo bokk di liggéey waaw di nuyu Fass yëpp Gueule Tapée Fass Colobane di nuyu ñëpp di nuyu nag mbër mi tamit muy Ada Fass waaw suñu mbër mi ngi si entraînement yi parce que mi ngi entraîné 3 séances par jour waaw ni ñu ko bëggee ñun ko si mi ngi koy entraîné noonu kon nag ñun suñu xel dafa dal ñu ko jiyee lu ñu koy gis mu koy liggéeyloo te lu ñu koy liggéeyloo xam nañ lan lay def si mbër kon ñun suñu xel dal na si moom. mais coach kon wax ji ci mbedd mi ak wax ji ci biir bokkul tout le temps dañ naan Ada Fass est-ce que tal nay entraînement yaa ngi koy gis fii yaa ngi koy gis kon li ñuy wax amul quoi. non Ada Fass entraînement moo koy indi fi mu nekk Ada Fass boo xoolee premier combat moo ngi Yéri 2 ak pour muy ñëw ba tey Ada Fass dëgg man boo koy entraîné premier combat Yéri 2 Ada Fass loo ko entraîné da koy entraîné Ada Fass mënu ñëw entraînement nga ne ko defal lii mu def mais loo ko defloo si entraînement da koy def loo ko entraîné mu entraîné kon moo ngi si entraînement yi métti waaw. mais yéen a ngi jëm ci ndaanaanu làmb ku miin géew lool te yàgg ci Eumeu Sène lu koy daan mental la physique la xeex la. Eumeu Sène xeex ak bëre koy daan xeex ak bëre moo koy daan parce que Eumeu Sène xam nañ ko bu baax Eumeu Sène bu ñëw fii Fass di bëre mbabat Eumeu Sène jaar na fii mbabat bëri na Fass bi bëri na fii mbabat bëri na combat ak Ousa 2 yëpp man defe naa bu ñu bëree Ousa 2 maa ngi woon esat ñu ne ko wàccoon suuf si laa bokkoon kon xam nañ ko bu baax kon Eumeu Sène ñun amuñu li ñuy xalaat si moom dañuy ñëw rek fukki si kawam bëre ak moom xeex ak moom waaw yàlla may ndam si kawam si daje Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf kii nag waaw ok wala bu ñu wutee nii sax bu la neexee. Dakar loolu moom moo yor Ada Fass tout ce qui est boxe moom mooy entraîneur am ci boxe coach noo def. waaw salaamaaleykum maa ngi leen nuyu di leen gërëm di leen yenn journaliste yi di leen ñaanal yàlla may leen gudd fan ak wér seen liggéey bi ngeen nekk ngeen bébét yàlla ngeen dem ba gis seen bopp waaw di baal ak rek ku lamb maa ngi baal ak ñëpp di ñaanal suñu dirigeant yi tamit nag Mbaye Diowrine Djili Fam Mbodj yaa ngi dégg soo waxee Fass benn ñoo tax tey ñooy suñu dirigeant yi ñoo nekk bureau bi ñoom tamit nekk yaa ngi comprendre te suy ne boo egg fi tey yàlla ak ñoom la seen yàlla jaar la seen loxo yaa ngi comprendre nit nag xale boo xamante ne xale bu neex dëggal waaw wax dëgg yàlla man depuis mu yoroon depuis xale boo léegi wax dëgg yàlla mosuma teg leneen nit nag li nga moom entraînement bi nga moom lu nekkee nit ne këram loolu vie privée boppam la
côté sport bi foofu laa mën a waxee quoi. mais coach yow en tant que boxeur yéen a ngi jëm ci mbër mu ñeme xare mbër mu mën a xeex te tout le temps dañuy wax ne aada xeex bi dafa des. waaw xam nga gars yi ñooy wax loolu ki ñuy dajal soo ko tudd rek tudd nga làmb muy amee seen soo xoolee contre moom Khadim Ndiaye nga xam gaynde la ak tey benn côté man dama koy gërëm su demee boo jox rakkam ak jaramatam rawaan chance kooku desul ñu dara xaa nag ndam nag dañ koy ñaanal suñu bopp dañuy ñaan yàlla may ñu ndam waaw bés buy dajee dina xam booy bi ku mun a bëre la aada ñi xamul aada ñooy wax aada mënul xeex bañu xeex dafa nëbb xeex bi nekk ci moom. waaw bañu xeex ak sefe bañu mënu xeex sefe dee bokkul caay-caay bi nekk Balla Gaye soo xoolee moo nekk si aada. waaw parce que dafa am benn affaire bu ma marqué ci moom keroog signature bi ñu doon def fële Grand Théâtre parce que Liss Ndiago daf ne xaas mu dóor ko une bu gaaw mais loolu ba léegi gisaguma mu def ko ci làmb. waaw xam nga loolu deret xale moo ko jàpp xale li mu ñibbisee ñun ñoo wax ak moom doon na bëggatuñu mu am signature ñun ñoo ko dafa am ay kilifa entraîneur yi man maa yor box ci moo yor kee El Hadj Koundoum mooy suñu kilifa ñu waxtaan suñu biir dama ne bëggatuñu mu am signature tamit nag wax dëgg yàlla moom tamit dëggal na ko waaw loolu moo tax. kon daal ñu ne bonne chance la pour le 19 daal. alhamdulilah loolu la ñaan yàlla di la ñaanal benn tamit nag benn côté fële selon ko mu ne mais mu ngi gërëm suñu mbokk saraxule yi si saraxule fekkee du leen déranger yaa ngi dégg sur Sorinkara mu xas Foundiougne commune Damankani commune Diawara commune Moudéri bokk laaj ñu ngi woo ñëpp seen doom Ada Corera oy mun na suna jema duwaw surtout Maragankunda Damankani vraiment suwom kori sonin kalle me nok siyatina na xaw jom mom ko dina Ada Fass de ma ko do amé sen to mu ñal sore yang ka aro so ci ton an mu wa yow mu lo suna dema ti duna ci bare quoi ber sonin kara yum ko sonin kara xana ngir ka mu ñal len Allah nya Balla Gaye sonin kene xa vraiment am sonin kan ki du bot wala Allah ñake ñe ko yo sonin kara nok do dema ko ba ko ma ngi ñaan ñep doomu saraxule ñëpp fu ñu nekk di jàppale ñu combat ñaan ñu ngi talal ñëpp ñaan di talal journaliste tamit nag yàlla def ne yàlla muy ndam sa di toog ak ñoom tamit ne fii tamit nag loolu la ñaan yàlla ko incha allah. ok coach merci.